bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman shara'tu yawma al ahadi ama halsa shin wa min waawihi wa jahanil xayru bilantihaay mi man lahu sayriya zuntihaay maanaam ci bisu dimanche ku tedd ki ci ama halsa shin 1333 de l'hégire fii dafa jël waawuk yow mi bi yowmal ahadi bisu dimanche mu ne wamin waawihi waaw mu jël waa gi def ci vers bi bayit bi wax ni le bien lui appartient. Il a reçu un bien boo xamante ni bii du musa jeex amul fu mu yem te nee na mi ngi jóge ci ki nga xamante ni bii démarche moom ko tedd ki foofu mooy terminusam mi man lahu sayriya zuntia waaye daf cee teg ni madda wa min miimihi bi mu jëlee waaw gi dafa jël miim gi acrostiché ko wax ni madda illaya ma talabtu min xuyuur moxnin yasurru bi ayaali fii duyur miimug yow mi gi la jël ni li mu doon sàkku ci ay bien pluriellement yàlla jox na ko yàlla mi nga xam ne mooy trésor de toute chose maanaam moom yàlla mi nga xamante ne bii moom moo disposé lépp ci moom lay jóge maintenant daf ko jox ay bien yoo xamante ni bii di ci bégal ak njabootam yi nekk ci kër yi fi duyur pluriellement mooy fu kër nekk rek fu këru murit nekk rek waaw ña ngay bégee fu ak njabootam nekk rek moo xam ci au niveau national wala international bien yooyu ko yàlla jox ña nga nekk ci seeni kër di ko bégee di ci jot. ma bëggoon nag wax dëgg yàlla ndem yéen a ngi waajal màggal gi waaw ngeen ci évaluer démarche diwaan bi waaw li ci ëpp solo nag mooy ndaw ñi nga xamante ni bi da ngeen leen di xamal ku tedd ki leen xamal ni yàlla ku am la lu am la ni ko ku tedd ki xamlee te yonent bi mooy gën ji mbindeef li ngeen di jot a def ci ndaw ñi ak ñi nga xam ni dañoo jaaroon ci yeneen yoon ngeen leen di bijjanti di leen delloosi ci yoon wi ngeen def ci ngeen évaluer ci évaluation boo xamante ni bi bu ngeen diagnostiqué bu ko defee bu yii yëpp passé nag di ngeen mën a amal daje boo xamante ni bi daje bu international lay doon ca kanam ginnaaw bu koor gi jàllee ba ca kanam rek ci biir at mi rek incha allah ngeen évaluer ba noppi nag bu ko defee nag gën a dëgëral soppante gi ak jàppante gi ak dimbalante gi ak yërëmante gi ngeen koy gën a dëgëral rek bu ko defee naa leen baax yi itam nag wa allama adama al asmaa kullaha ji nga xam ne moom la ku tedd ki def cee def xasida waaw kooku traduction française bi dafay baax ci ngeen koy jox étudiants yi ak élèves yi. Au nom de Dieu, le clément, le miséricordieux, paix et salut soient sur notre maître Mohammed. Et il a appris à Adam tous les noms. waaw waxi ku tedd ki la bu ñu ko traduire itam ci beneen langue du tee sirru bi des fa waaw mu tàmbalee ko je me suis totalement retourné vers le Seigneur sollicitant auprès de lui la brillance de l'esprit. Je me suis totalement retourné vers le Seigneur, sollicitant auprès de lui la brillance de l'esprit. boo koy traduire itam noonu nga koy toppee vers par vers après vers daal. Seigneur le savant, gratifie-nous le savoir qui est à votre possession. Augmente notre sagesse
et notre compréhension. Je plains auprès de toi ma courte connaissance. Donne-moi alors la science ainsi que sa pratique. Etc. loolu moom ba ñaar fukki bayit yi parce que xasida boobu ñaar fukki bayit la ak benn. ñaar fukki bayit yi ak benn nag bu la neexee interpréter ko ñaar fukki xar ak benn yama Serigne Saliou defaloon ndékki. yi moom bu ngeen jëlee français bi baaxee ko élèves yi ak étudiants yi ak mag ñi sax ñëpp ndax siru bi dafay des dëgg la ci langue arabe la ko ku tedd ki bind waaye nag langue boo mën a waxee lu baax rek yàlla dal di koy nangu. ngeen waajal màggal gi bu baax di leen sant nag ci coono yi ngeen di daj yépp nag wax dëgg yàlla ku tedd ki gis na lépp fi amanillah.